هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سبلي كل حين هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سبلي كل حين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba nu leen nuyoo ñu ngi leen di ziar ci jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téye ba lim naan yëpp mu man koo mottali te ànd ko ak mbokki jullit yi mbokki taalibe bi yëpp. kon niñ ko baaxoo amee ci àjjuma bi jot ci seen émission bii di njàngum xasida muy émission boo xam ne daa jóg rek ngir jàngale duñ ne jàngale sax ndax ku xam mooy jàngale waaye njort nañ ne ñiy jug di dox di leen seeti ji am na luñ xam ci xasida yi ba buñ ko yaatalee ñëpp dinañ ci mën a jariñu tàmbalee ko ci nuñ ko tàmbale ci émission yi weesu mooy suñ ñetteelu jotaay ci cosaanul njàng nga xam ne ndigal la ñu jóge ci Serigne Touba jaarale ko Serigne Massamba ak mag ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon te yëpp ñu limoon ko ci émission yi xam ne weesu nañ ko ak barab yi nga xamante moo gën a siiw ci am njàng muy Soxna Fàjjeek muy 1942 ak 103 bi ak 111 ak 118 kon yooyu yëpp jaaroon nañ ci rek leeral ne jataay yu muy gën a siiw ci yiñ mën a dégg ginnaaw Serigne Touba. kon nag tey ñu ñëwoon seet si suñ mbokki taalibe yi di waa Wakana Haqqan di kuréel gu Pastef bu nekk fii ci Thiaroye ñu xam leen ci ñuy góorgóorlu di gëstu bu baax ci njàngum mag ñi tey nag ñu ñëwoon ak ñoom ngir maanaam li nga xam moom mooy mois bu 111 ñu am ci ay jàngat wala ay leeral yoo xam dinañ ko def ngir baaxe ko mbokki taalibe bi yépp. kon dañuy nuyu mbokki taalibe bi yépp waaye di ci jiital suñu aadama nga xam moom moo jiite kuréel gi ko defee dañ koy bàyyi moom it mu nuyoo buñ noppee dañ ñëw ci li nga xam moom mooy laaj yi incha allah bismillah. kon suñu aadama. asalaamaaleykum ñu ngi nuyoo bu baax te di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jiite ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Mountakha Bachir di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tamit ci wér loolu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi di ziar suñu mbokk taal bi nga xam ne ñoo ñu seesi tey dalal ñu buñ ci tuddee ku mel ni suñu jëwriñ sëñ Xelkom ak diwaanu télé bi nga xam ne mooy diwaanu Xassida TV di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy defar nga xam ne lii seen yitte mooy wasaare njàngum mag ñi ba ku ne am ci dégg amaana sax seet si li ñuy seeti du dégg gu yaatu waaye mag ñi moom moo yaatu goo xam ne amaana ku ne dana am loo ca for xam naa ñu xam du xam-xam bu rëy waaye ñu leeral ca kiim lañ ca dégg rek ngir baaxee ko suñu bopp ak mboole mbokk taalibe yi ndax mag ñi moom mën naa ni fa ca sa xam-xam yam rek fa la dalee jëm ca kaw kon nag da ngay wax fa nga tollool rek la nga xam ne ñoom nga for ci ñoom ak seeni jotaay njàng ak taarix ba nam daan demee kon ñu ngi santaat bu baax te di leen jaajëfal bu ko defee ñoo xam ni fas yéene sóobu ci émission rek lu ci jub ñoo xam ni suñ borooma lu ci kii ñu xam ni mbirum doomu aadama ñu ngi jaajëfal bu baax suñu Xelkom. ok jërëjëf suñu aadama ci nuyoo bu xam solo bi xam naa dañuy daal di tàbbi rek ci li nga xam moom mooy laaj yi nag comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi ngi jëm ci 111 mois bi ci daaj bu njëkk bi ak ñaareelu daaj bi ni ñu ko leerale say kàddu nag yéen ñi nga xam yéen a ngi topp jataay bi ñu xam ne Serigne Massamba moo yaatu man sax damay wax ni kuréel gi doon jàng daaj bi nu toll noonu la tënk yi mën a toll ndax kuréel gu la ne maam dalay neex rek nga jël menn mag ni mu doon jànge tënke ko ni nii laa jànge njàng mi waaye mën ngaa gis geneen kuréel gu ko tënke noonu kon yéen ñiy déglu tamit ngeen bàyyi xel loolu ci leeral bi kon suñu aadama dañuy ñëw ak yow nga ñëw ci maanaam 111 maanaam daaj bi ci diggante daaj bi ak fex bi ak li xam moom mooy rim bi waaw mën ngaa jàll ba tey ci bëru beeg maanaam lépp loo xamante ne aju na ci daaj bu njëkk bi ko defee mu buñ noppee door a jox li nga xam moom mooy kuréel gi ci juróomi bayit ñu mën koo tënk insha allah. waaw ci premier daaj bi dañ ci seet yoo xam ne ci mag ñi ñu ko jàngee nga xam ne ci bande 111 bi ñu teewlu diibul ba ëpp waaye doxul ba bar ci li nga la teewlu nga xam daaj bi
bismillahi yanmuluhayi bila manahi walantihayi bismillahi yanmuluhayi bila manahi walantihayi nga xam ci riim bi daajee fekk si bi ñun loolu lañ jàpp ndax dana am ñoo xam sax ci diggante laay gi dana am wayuñ ci def ne bismillah waaye ñun dañoo jàpp ne dafa tàlli maam lu tàllal la bismillah yan mulu nga xam yan mulu xaay mag ñoom sag bu ñuy dugg rek day dox waaye boo xoolee ni xas digi bindoo lañu jàngee hay bila manahi walanti hay loolu daal leen digg ci bànd bi bu dee ci daaj bi ak fekk bi loolu dafa war a tàll waaye ba ne xeet wi moom léegi ci dugg bi maanaam bu kii daajee jël bi ndax ab jël tamit song ko gaay di jël njàng mi day am solo ci am njàng tamit waaw loolu wér la waaw ci yan moolu xaay boobu ci yan moolu xaay gi waaw ndax daaj moom mooy li nga xam ne moom lañ wax ci daajkat nga xam ne ñi koy séq war ñoom dégg ci njàng nga xam ne bu wootee ñu mën a ñëw fa mu wootee ndax li ñuy wax ni daaj moom waxtaan la da ngay waxtaan ak ki nga dendal ndax tey su ma doon daaj bi waxtaan ak sëñ góor ma jàkkaarlool amaa daaj bi mën naa kawe waaye damay jéem waxtaan ak sëñ mu ñang su ma daajee mbooleem kuréel gi dugg ci ron boobu mu yan ma nooy nga xam loolu yaakaar naa bu fekkee kuréel gi ñëw nañ ci lay gën a kii nga xam bu ñëwee bismillah yan muluha ab song la hay waaw du yor da war a song sëñ song am njàng moom ca tàmbalee song jël gi rek da ngay song waaw ca song la ni ma amee ci riim bi noonu la amee ci bëru bi ndax il léegi mu naan bismillah di benn dal maanaam bismillah nga xam ne ci laa gi lay dabaatalee taaw njàng bi waaw noonu loolu daal lañ seetlu ci daaj bi ak fekk si bi moom léegi-léegi nag damay gis ci yenn kuréel yi xañ na fekk si bi di ñëw yaan te loolu moom ku koy fekk si am njàng yow bokk nga ci ñi njoogaaneen njàng yan mooloo loolu dafa am solo maanaam ñoom dañuy mëddal am njàng te njàng bu mëddee rek du metti waaw bu mëddee rek du metti kon mën ngaa jàll bu ko defee ci rim bi wala ci bërëb bi rek loolu ci waaw léegi xam naa dañuy jàll ci bërëb bi bismillahi yan muluhayi bila manahi walantihayi hamdan li rabbi khayri murabi khadram ma qalbi bil ihtidai loolu bëri bi ab song la dama ne hamdan li rabbi lu jot la xayri murabi xadram maaxal loolu liñ ci jàpp ñun bi ndéglu bànd bi dañoo jàpp ni lu sofaloo la xayri murabi ak xadram maaxal bi dañoo jàppante xayri murabi xadram maaxal bi bil ixtidaay noonu leen ko déggee la wusu koore bi la ko foore wa nasiri min mu fi day foofu tamit du gudd waaw loolu dafa war a gàtt ndax ñu bari dañuy wax ci njàng naan njàng fond la waaye lii waral nag sa fond nga bañ koo teel a perte mag ñi dañoo jàng lépp seenu njàng te waxuñu maanaam min bi daay dafa nekk loo xam ne lu war a dog la ndax kuréel gi balaa ñuy jëlaat tàmbali bayt bi dañoo war a nooy loolu dañoo war a dugal nooy bu baax loolu moo tax boo ñu mën a jàng diir bu yàgg te du métti bu weesoo ci dugalante yi ci biir njàng mi biti njàng mi dafa am temps de récupération
léegi nag am na nu koy xëccee temps boobu da nga koy perte. loolu dana indi ay jafe-jafe waaye bilaa ko fóori gi ni nga ko waxee ci waxu ne si jàppante gi bu njëkk sax dañ daan def bilaa ko fóori waaw comme loolu waaye dañoo dem ba seetlu ni ci suñu dégg dafa jàppante waaw loolu tamit seetlu nañ ko ci kii bi xam naa loolu daal ci daaj bi rim bi loolu lañ ak ci bëru bi loolu lañ ci seetlu xam naa ci nin ko tënkee noonu la ci suñu xam-xam bu gàtt mooy li ñu leeral ci Sëñ Massamba rek ndax li ngay wax noonu tey am na kuréel yu mag yoo xam dañ koy tënk te it ci fu wér lañ koy jëlee rek mooy njàng mi la ñuy déglu mën caa génne loolu waaye mooy dégg kenn ku nekk rek boo tegee kaset bi yow dina am loo ciy déggee lu bokkut ak sama morom lu ñu ciy déggee waaye li ci am solo rek mooy liñ ciy tënk kuréel gi yëpp maasa di jàng loolu moo am solo ci Sëñ Massamba am liñ ci xool ba ne lii la bu tënk ko kuréel gi yëpp di ko jàng waaw kon loolu tamit day mel ni ki jiite kuréel gi day sonne ci ñuy bañ di topp son bu ñu dégg rek maanaam déglu ko waaw loolu moom day mel ni kon ñi jiite kuréel yi am nañ ci waar waaw kon bu ko defee comme leeral nañ lu jëm ci daaj beeg kii bi xam naa samp bi moom xañ na mën nañoo bàyyi kuréel gi daal koy kii rek waaw daal koy kii waaw léegi mën nañoo ñëw kon nga daaj bu ko defee kuréel gi mën a ñëw ci fekk si beeg bëru bi ñu ko leeral incha allah mën nañoo jàll tamit ba ci sam bi incha allah waaw bismillah yan molo
kon de suñu aadama da ngeen di aaye seen gars yi ñuy bañ di indi daan cuune yu bari ci li ngeen tënkut mooy yaasal de loolu moom da ngeen leen koy aaye ko waaw loolu nag xam nga comme kuréel mi ngi mel ni niig boo xam ne jën dañoo yanu fokk xeer yu mag yi téye ba pare nga xam ne xeer yu ndaw yi danañ mën a yanulee néeg bi waaw loolu loolu nag mooy que ni kuréel gi am na ci ñu bari ñoo xam ne ci kuréel gi duñ leen may ñuy daan cuune ndax ñooy kenn kuréel gi loola nag wàññi moom bari na ca biir waaye am na ci benn ñaar ñun tànn yoo xam ne danañ ko indi ngir bëgg a gën a jege ma day nooyal tamit njàng waaw day tax njàng mi nooy waaw looloo ko waral nga xam ne bari na lool yaa zal jamal yaa zal jalal bari na waaw bari na moom bu ñu ko toppee du jeex waaye yooyu li ñuy wax ni mooy kuréel bu fekkente lu neex waay def day jaxas day mel ni noo ko yëgee day mel ni tënkatoo sax waaw moo waxaral dañ kuréel gi dañu war a tegu ci yax bi ba dégg ko nga xam ne li ñuy gën a bañ a sopp si njàng sax mooy ñu daaj rek nga xam ne njàng mi jàppaloon teegul ñu tàmbale xeetu daan cuune yi nga xam ne yooyu baaxu ci lu mel ni ci samp bee xam naa ne ni nga ko waxee dana met ci kenn nit waaye loo xam ne taxawut la waaw maam dafa bu mag ñi maam buñ jëlee rek duñ taxaw ba teg ba ca teg day joow waaw nga xam ne dafa continuer waaye nekkul loo xam ne dafa am ci diggante bi ñoo xam ne des fois dañu mel ni lu ko teg dañuy teg bëgg a jëlaat waaw waaye benn coow la boo xam ne dafa tàllal rek dem waaw loolu it xam naa ne am na ci samp bi waaw ndeysaan waaw kon xam naa dañuy yem foofu rek Sëñ Massamba moom buñ ko toppoon du jeex daaj bi njëkk bi wallaay maanaam du jeex kon dañuy jàll rek ci ñaareelu daaj bi ndax moom it ci njàng mi la te nekk lu yërëmtalu ndeysaan gars yi bu ñuy àgg foofu léeg-léeg day fekk baat yi bàyyi ba way gi da leen di yomb te buñ xoolee njàngum woy la waaw muy deuxième daaj Sëñ Massamba wala deuxième daaj mooy wala troisième daaj ci jës bi waaw kon yooyu day eeri way yoo xam ne day mel boo fay àgg sax njàng mi moo koy laaj waaw kon dañuy ñëw ak yow ci ñaareelu njàng mi waaw ñaareelu njàng mi tamit am nañ ci ak seetlu boo xam ne ci doxin yi njàng mi benn waa doxin yi am na wuute gi doxin yi am tax na ci biir dafa mel ni dafa am technique bu ñuy jàngee nga xam ne ci mel ni mag ñi bi ñuy jàng daaj mois bi nga xam ne ci band bi ñu dégg yaa man kasaadi gi ci la deuxième daaj bi ñëwee nga xam ne foofu jàpp nañ ni sax daajul waaye fa la riim waaw ca la tàmbalee nga xam ne son bi dafa dagg mel ni ci kon ci diggante yi am nag soppi waaye biñ ñëwee boo seetloo yaaman kasaan yi sunta mag nga xam ne moom la daaj xamal iyaala ba ca kaw benn yax la yaaman kasaan nag mu leen gën a di tuuti ndax bu yeggee ci biir day daaj sunta makaan yi ngir daaj bi gën a amul doxin ngir gën a amul doxin waaw nga xam ne moom it am na wuute ci liñ déggee ci yaaman kasaan ci dalal nga xam ne yaaman kasaani yaa man saqaani comme noonu yaa man amaani hannil xalay ci daaj bi sax ñu ngi tubaab xam naa ci yaa man saqaani gi ci way des fois da ko yi noonu la ko teg yaa man kasaani yaa man saqaani yaa man amaani hannil xalay anta muraade nga xam ne noonu lay tegee raade anta himaade nawwir fuaade yaa zadee nawwir fuaade wér gi waaw loolu dafa am nag ndax dafa am nawwir fuaade waaye ci ni njàng mi doxee simple bi boo xoolee ñoom bi ñu daajee ci la gën a kii waaw nga xam ne yooyu da si am ci boo xoolee bi mag mi bi ñu ñëwee sax ci yaaman bi ne yaaman kasaani yaaman saxaani nga xam loolu fis si band bi la ci nekkoon ci kaw waaye moom it daaj bi ci loolu noonu la ko jàppee
boo dee ba ci biir nag dafa am fu mu ko yesalee foo xam daaj di gën a dox muy sëñ Youssou Ndaw waaw Baay Youssou Ndaw waa ci ca jotaay ba nga xam ne comme ni mu naan anta murade rade bu demee ba ci doxin wa dootul tegu suuf bi day teg ci kaw ngir boobaa teg rek jël lay ko laaj waaw njàng ko laaj mu ne sunta makani zita amani habli zamani bizil baxey anta zuloke elal maleke mayin ofoge mujina xëy nga waaye teewul nag am na ci mag ñi koo xam boo ko déggee moom dana ko ne teg ci anta zuloke di ko def noonu looke di nga dégg ci baat bi waaye loolu fisatu ci ndax doxin wa nam demee dañuy teg ci kaw rek di kii waaw noonu lañ ko doxalee ba ca alal wasiir su ma juumul njàng mi xaw a amaat tuuti kii léegi mu ñëwee ci xaaj bi waaw bëri bi waaw bëri bi moom liñ ci seetlu mooy anta jamilo lakamilo anta rasulu ma aljiray nah maajanaani loolu daan nañ ko def waaw ñun ñii sax daan nañ ko def waaye ñoom ba seetlu ci baat bi gën naa simple lool gis naa ne suñu Matar Diène moom daa bëgg way ndey daan na ci indi loolu lu bari boo xoolee mag ñi naa lu ñu gën a gëstu loolu mooy wane ne Sëñ Massamba kenn du ko man fi mu toll ñoom gëstoo dem ba bàyyi loolu lañ daan jàng ñëwaat ci liñ mujjee jàng moom dafa gën a jege mag ñi loolu nag Sëñ Massamba moo demee noonu dëgg la loo ci indi rek maanaam boo demee ba ci kanam boo indi leen danaan kon de lii mënu ci woon a ñàkk da ngay mujjee sa xeeb la nga doon jàng waaw kon loolu nag Sëñ Massamba day mel ni moo tënk ko noonu wér na waaw kon waaw loolu de lañ seetlu ci bëri bi ma am na jafe-jafe ni ci tàmbalement bi lu mel ni comme ni ma laakale loolu du ci waaw loolu da cee bëri am na ñu def laakale waaw waaye jëlee ko doole waaw laakale sa waaw loolu daal lañ ci seetlu ci kii moom am na samp de nga am na samp samp baax la ma waxoon ci premier daaj bi rek samp bi nag xam naa day fekk mag ñoom maanaam seenum jàng système boobu xawma kañ lañ koy am dañuy daaj lu kawe bëru benn bëru samp te dañuy dem dëgg la waaw te dañuy dem peut-être boo leen fekkee fa ñuy jàngee ci barabu mag ñi day gis ku yore wantaayam sax def nii di samp kon loolu technique la boo xam ñoom am nañ xañ na yàgg gee jàng am loo xam du baat bu bàyyee koy man waaye yàgg jàng mooy tax nga mën ko du xam am njàng ni ma koy leeral ne ki jiite njàng mën naa leeral nga xam ne fii daa war a woy bu agsee baat bi bañ xam nga ko waaye baat bee ko mën a gul léegi-léegi yàgg jàng moo lay man ak loo xam may ak suñu borom lay doon léegi kon ci samp yi li ci gën bu dee ci kuréel gu xamante àgg gut fenn fi du ñàkk a mën a jàng ni ma wax kon bàyyi ba njàng mi diib ba gaa yi yëg ne dañu war a samp day mel ni fa lay ëpp solo léeg-léeg kon samp bi buñ ci mënee ñëw rek bu defee nga daaj kuréel gi daal di kii wala ñu daaj rek daal di fekk ci samp ba comme ni ñu defoon fële waaw mën nañoo daaj riim waaw bu ko defee bëru après daal di samp waaw incha allah yaa man kasani yaa man safani yaa man amani anil khalai anta muradi anta imadi nawwir fuadi ya zaldi ya
day mel ne ci buñ ciy bëru am na ay dugg tamit yu am ci biir bëru bi lu bokkut ak li ñuy jàng nii laysel xetaale mdrejale ak ci jël bi waaw kon loolu dañuy seetlu léegi surtout buñ sampee bay ñëw laysel xet foofu noonu day mel ni am na mag ñooy dégg tamit ñuy jaar ci kaw ci lu ci ëpp nag bu ñu sampoo bay wàcc nga koy bàyyi xel waaye yooyu yëpp tamit mooy li ñuy wax rek njàng mi li ci jiitu mooy li kuréel gi tënk waaw mooy li kuréel gi tënk muy kenn bu ñëpp doon jàng kenn sax day am solo dafay kenn ba ñaar wala ñett ñi ñuy tànn ndax gis na mag ñi nuñ ko tuddee daan cuune loolu daa am lu mu tënk mooy cuune bu ko defee day daanu daan cuune waaw maam leen lu nekk nag kuréel gi kenn du ci cuune waaye kenn ku nekk am na foo nekkee cuune ci am njàng fi mu toll ki jiite njàng mi ki mujjee bokk ci kuréel gi am na lu mu ko daal loolu ci wàllu baat la ba tey waaw dafa am baat yi lu ñuy gën a mënante ñi dañuy gën a mën a jaar ci kaw ñi jaar ci digg bi nit mën nga ko dàq jàng gën koo xam am njàng waaye am foo xam bu ñu fa àggee na nga xam ne fii sawaay la fi man waaw fii sawaay la fi moo tax am njàng kenn mënu ci kenn waaw kon sant nañ bu baax suñu Adama ci leeral yi nga xamante ni indi nga ko ci 71 bi ci diggante daaj bu njëkk bi ak ñaareelu daaj bi li tax yaatu luñ ci bu baax mooy xañ na waxtu wi ak it léegi fi jamono toll gars yi moom buñ ñëwee gis vidéo yi xaw a gudd rek dañuy bëgg a kii waaye mënoon naa nekk sax ñaari jotaay ci daaj bu njëkk bi ak daaj bu mujj bi li tax gënuñ cee yaatal ci ba tey mooy ni nga ko waxee loo leeral rek keneen mën naa dégg leneen fekk lépp tamit ci biir njàng mi lay bokk waaw kon niñ ko leerale fii mënoon nañoo dem ci geneen kuréel ñu leeral lu wowut ak lii waaye lépp tamit sëriñ Massamba ci moom moo riis waaw moom moo riis kon xaj na benn tënk bu ndaw lañ ci def rek ci benn minute muy leeral ci diggante liñ naan 71 ak 78 ak Touba Mbélaat yooyu yëpp mag ñi amuñ ko ñun ñoo ko am tey la xew mag ñi benn njàngin lañ amoon waaye ñi daan jàngal Serigne Touba ñu demee ba Serigne bi jógee fi 1942 ba Serigne Massamba nelaw ba ñu woo leen kër soxna Faat Ja woo leen këram ñu jàng fa ginnaaw jataay boobu jataay amaatu ci mag ñooñu jataay yi amaat ci diggante ay 63 ubbitu jumaa ji muy sallim ala badrin jalaay foofu lañ ko daaje kon loolu gis nga dañ koy duggoo ci 71 waaye bokku fa loolu 63 la diggante yi day am mag ñoo xam dañuy gën a màggat ñii noppalu ñeneen wuute leen ci njàng mi moo tax bu ñuy jàngaat galanu baat yi di wuute waaye benn njàngin lañ am ñoom bu ñëwee ba 78 nag boobu dañoo màggat lool ñu ci bari tamit jóge fi ndax daanaka dañ doon yëy njàng mi rek bu ngeen seetloo 78 gars yi dañuy yëy di teg boo xoolee 71 moo gën a jolli tuuti kon loolu tamit ñun ñu xam ne mag ñi amuñ ay xeeti njàngin benn njàngin lañ am waaye fi mu toll li ngeen di jàng nii bu ngeen daxalee juróomi at rek mu amaat ak wuute waaw kon loolu moom mooy feeñ ci njàng mi kon sant nañ daal bu baax a baax tey xam-xam juddoo na fi maam fi yoom bu yàgg laa fa waroon a ñëw te xam naa sàcce naa fi loo xam moom bu ñu demee moom incha allah jox ko gars yi sant nañ bu baax daal li ñu doon gis ci njàng mi fu ñu dajeeg yéen biñ ñëwee fi tamit gis nañ ne ñu sonnee am njàng ngeen rawat nañ ci li nga xam ne moom mooy njàng mag ñi am kuréelkat buñ fëgg guddi laaj la ko da nga ko war a yore waaw kenn wurta mën a jàng te doo fi jaar moom loolu mënta nekk waaw loolu mënta nekk kon ñu ngi leen ciy gën a soññaat di ci soññaat suñu bopp di ci soññaat ñëpp ñuy topp jataay bi waaw kay kon xam naa dañuy jël li nga xam moom mooy njàngum 111 ñu doon leeral ci jataay bi jàng ko ci bunt bi nga xam mooy Muhammadiyal Xalil laa ilaha illa hu muy madal xabiru ak lisaanu sukri waaw kon dañuy bàyyi kuréel gi rek ñu daal di yëkkati insha allah madal xabiru li wal kabiru mala yabura minal xay mi
kon xam naa suñu aadama dañ lay bàyyi rek sa kàddu yu mujj. bu defee nga tàggu waale mbokk taal bi. waaw ñu ngi ziar bu baax suñu xel moom. ñu ziar mboolem diwaanu télé bi. di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne. moom ngeen di amal ci gox bi. di ko yaatal. mu nekk loo xam ne ni ma ko waxee woon rek li fi bàyyi ko amaana du yaatu xam-xam. waaye waaru sëñ bi moom rawatina njàngu mag ñi. ku ne mën nga cee bay sa waar. moo tax ñu ci doon góorgóorlu rek. di ci feeñe suñu kéem kàttan. di tubaat baax ci kàddu gi. ndax ñun moom boo gàttee ëllëg da ngaa war a mujjee wax. di ziar mboolem waa daara ji. rawatina waa kuréel yi. muy daayira Wakana Haqqan bi nga xam ne. ci la nekk di jàng. yàlla dogal ñu ne ci nab yi. di yëngu chaque jour ci xasida yi. ku ne xam ne ni kuréel moom yombul. ndax dafa laaj bàyyi ay def ay sacrifice. bàyyi lu baree bari. ndax yitte yi jamono xam na. waaye bu ñu dee ñëw sax su ne di daje fii. di kuréel. loolu yaakaar naa ne pësief moo koy def. loolu nag dañ koy sant sëriñ bi amaana du njàmbaar. ndax bari na ci mbokkitaal bi ñoo xam amaana mën nañu ñibbi fu sori. waaye saa su ne ñu ngi ñëw ci daara ji. di nabi ci xasde yi. mbooleem kuréel yi fi nekk nga xam ne mooy kuréel bi. ak kuréel yi nga xam ne am na ci daara ji yëpp. saa su ne ñu ngi ci xasde yi di góorgóorlu. kon ñu ngi leen di jaajëfal di tuubaat bu baax te jéggalu ci kàddu yi di jaajëfal mbooleem waa daara ji. asalaamaaleykum. kon ñu ngi daaneel foofu kàddu yi. xam naa di leen dox dig daje. du ñàkk beneen yoon. mën naa am tamit ñu teewaat fi. waaw kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi. incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.